bimay dem sa mom da yeguma dama xey ben gudd rek jël sama sac dem buma demé ma dem falé rosbeto fala nek liggéey fa 5 mois buma liggéey 5 mois xaas bi mo am xaas bobu la jël pour dem tout acha hey wa musna turki abidjan nak bimay dem ci bis la demone wa sam jikar mo nekone fofu après mo waxna ñew fofu mo dem fofu dede de ma yonne won xaliss waxuma demay ñew ñu mo waxna ñew fofu wa bimay dem bis lañ jëlone jaar ba ma fo won lañ demé won as Haimo La basse la montagne j'ai bâti ma maison avec des brins de pagne et des dekk djelma borom dekk djelma man ñima dekkal fi sama papa la dekkal ak sama ñaari tante ak sama rat man ci limay yëngu man maangi yëngu ci maangi def grande culture dama def maraîchage dama def élevage encore élevage de mouton wa amna jikka na ñaari doom wa ñama defal sama famille sama gora ak sama rek jikkar ak sama rak jikkar ak ay jabaram ñoo la dikkar sama jikkar mo ngi nek Abidjan a ñu continuer def 4 jours 3 jours ci route bi wa dama nek fofu rek ça va pas gisuma lo xamne yenguna ci dal mu jariñ ma dara wala mo dédé sama jikkar mo don commerce dama don dem fofu rek def dimbali ci def dimbali ci commerce bi après mo gis amul développement doxul dal am proposé ma ma ñibi ci fi mama guin metti wala wa bien sûr amna ndax ci corona bi man bobu la ñew yoon biñu jaaroon metti woon na trop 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 ci ñun metti woon trop surtout biir mali bi na fekk naa fii fu ma leen bàyyi woon fekk naa fu jóge nañu foofu avancé nañu et puis ñëw naa yaakaar nañu jëlee naa lu ne indi naa lu ne loolu yëpp dara amu ci bi ma ñëwee ba yàgg fi tuuti di tamilat affaire élevage bi wa folle mamana dañuy li lepp dañ ko def ensemble way su démé ba ci kanam da ngay jël chose car yu goor yi nga séparer len col andural bo len def nga yar len fofu di len jox ñu lek ñu naan bu ay ver tabaski nga jaay parce que dama gis situation famille bi ni mu démé mané man instant au lieu ko ma continuer di nek bu jang xaral ma jog dem
buma demé bu yalla défé ma ag mo mëna djapalé pap bi da man dal li gëna tax ma dem sama pap la parce que mom kessé lañu am fi ci kër bi té vraiment dafa sonni ci ñu moma yi ni bëgg nañ dal ñu nopal ko ñu fétto ci walu kër bi mom dal day tok rek ñu koy défal tol mo nekkon suñu yéen bi may dem Dakar la jëlé bis ci goudi bi lañuy traverser frontière pour dem Niger buñ duggé Niger ñame lañuy ki ñu def escale ñame après ñame ñu dem Agadez fofu lañ may lañ jëlé ki 4x4 ci ni mom lañuy jël pour dem falé Libye le Agadez mom fofu sans dépend fi ngay dem amna Tripoli amna Gadrou amna Zabrata dañu baré won désert bi retourné indi ñu ba Niger buñu andé Niger ñu yobuñu ambassade Sénégal bu nek Niger légui ambassade Sénégal mo ñu japp yobuñu fa OIM légui wa OIM ñu retourné ci wa metti won na parce que désert bi mom da ngay romb di gis ay nit yo xamanteni dañu dé ni ngay gis sa morom ñu dé ni duñ leen sul duñ leen def dara lool tamit lo xamant image bo xamanteni day dess ci yow bo ki bokoy imaginer rek mën nañ la indi leneen aussi wa parfois day ñew sama xel dama koy imaginer mu nekk lo xamanteni daf may tousse trop suma koy xalaat ni wa bima ñibise mom ñom ñep dañu amone déception parce que seen yene mo ma demone ba ag comme ni ko sama ñeneen morom yi demé ba ag di ligay di jappalé seen wajur ñom loolu lañ doon seen ci man mais li yalla dogal ñuma doon def fi loolu la continuer di def d'ailleurs bima dem sax dama bayyi won jang mais bima ñëwé ñu ne ma reprendre jang man né nono ala rek ma nekk di yëngëti ci activité non dama ko bëgg lool luma yag bëgg la wa luma yag bëgg la ki bi élevage mom dafa sama passion dama ko bëgg te yalla tax tam toujours aussi jigen du mën taxaw dara rek di jind di jaay il faut da ngay and ak keneen fekk goor la nga and ak mom dem marché su fekke di ngeen jaay ay goor kessi ñoy nek fofu pilipar lolou motax yombul way xam nga jigen mom amul doole fu mën ci nek rek dañ ko wara jappalé ni ko wal jappé ci financement wal ko jappé formation bi wa jafé yi bari na ndax da ngay nek ndaw bëgg liggéey do am financement do am lo japp da ngay am vision bi nga am kam bi way su féké amo ci lo japp bo def ko do ko mën def lool mo gën nek jafé yi al bi rek li mo ci nek bay bi su jaaré yoon ak formation yi war nañ def formation ñu def ñu financement ñu mënu liggéey ndax li luñu soxla fi rek amna fi mën nañu bay mën nañ sam mën nañ def lu ne wa ci biir liggéey bi jafé ñu rencontré moy da nga bëgg bay amo ñëgu engrais wala amo jur bo liggéey aussi do mëna liggéey wa jafé yi ñuy jankonde moy manque somage bi day manque day ser do am le jëndé somage né len man de demone na mais jafé yi ño fa nek bo fofu mom bo démé mën nga ñak sa bakan lenen ak lenen headness man dal buma sañon su fekkene gis nga lo xamantene mën nga ko def fi ni
té dana la mëna yobbu nga jappalé say waji nga tok fi mo gën ngay dem parce que dem bi mom ki dem mom dem la xam mëno assurer sa bop né da nga ag mëno assurer sa bop aussi né do ag mën nga dem yalla jappalé la nga dugg mën nga dem ci yoon bi nga dess fofu tam lool yépp ci la né mais buñ sañon dal ñun ñëpp ñu tok fi am ci lo xamantene non man rawma rawo ren di la ko do xam bon bu ñu wowe a Touba Kouta defal ñu ki formation ci entrepreneuriat agriculture ak ki maraîchage. Wa formation mom jang nañ ci lu bar gis nañ ci ndëm parce que xamal nañ lo xamantene ñun peut-être xamuñ ko won wala li amna li ñu xamul mais gën nañ ko yaatalal encore voilà. Wa def nañ ñi wa FAO ñi ñëwoon fi defoon nañ élevage maraîchage amna jariñ mom ndax kamal ñu luñu xamul won nañ encore yoon bi wax nañ ci lu bari yo xamni ñu ngi won ci jur gi aussi xamuñ ko won wa xam nga ñun 20 personnes lañu won wa xam lolu amnañ ci kam kam bi ñu défilé formation bi gis nañu baxna c'est bien da ngay dundal car yi aussi samgi aussi non la maraîchage bi aussi non la amna ñi def bi aussi non la non gisuma ci dara comme luma jind fofu rek luma mën def fofu rek mën na def fi fek ñeneen ñu ngi ci jariño ma ngi ci jariño ma ngi participer encore ci développement réew mi lool la bëgg ndaw mom moy dole rew bo organiser wul sa rew ba sa ndaw di genn di dem fenen aussi lolou perte la ci